ab jaam boo xamante ni dafay feebar bëgg ay moromi jaamam ñëw di ko assister ndax loolu dafay wàññi lu baree bari ci feebaram. mbokk yi malheureusement nag tey loolu daanaka ay reetaan la lay def parce que da ngay gis ci ay famille ci ay mbokk am ku ci feebar bi daanaka kenn du ko yëg ci seen biir mu feebar ab ordonnance ñaari junni kenn du am xolu yëkkati ñaari junni ngir jëndal ko ordonnance boobu mu daal koy naan daal di wér. waaye dafay mel ni nit ñi dañuy yàkkamti ki feebar ñu seetaan ko ba mu génn àddina bu génnee àddina ci même jour bi dinañ dajale lu mat 1 million ngir dajalee ko moom mu feebar ay weer am ordonnance ñeenti junni ordonnance boobu tëkku ci ay weer mu génn àddina ci même jour bi nag taxaw dugub taxaw nag kay lépp lu war ci bis bi daal di taxaw. yow bi nga xamante ne yaa jël alal jooju yëpp ngir andi ko ngir dëj bi ana bi kooku feebaree foo nekkoon. bu fekkee ni loolu nga def de yàlla nga ci ut bu ñu neexee ñu ni yàlla amu ca ndax yàlla fa nga ko gënoon a soxlawee mooy fa ko jaam bi soxlawe woon amal ordonnance nga daal koy yëg daal koy dimbali ngir ka muy bañ a àgg ci xaal boobu nga xamante ne ci nga koy fekk tey donte ka ni dee moom heure bu jotee day ñëw. waaye nit ki bala muy génn àddina nga rafetal loolu day baax loolu. mbokk yi kon nañu bàyyi xel ñi feebar nañu bàyyi xel ñi tëdd ci hôpital yi nañu bàyyi xel ñi nga xamante ne ñoo am lu leen di metti ñu am soxla ngir wàcc li nga xamante ne mooy mettit boobu ñu leen di seetaan ba ñu génn àddina ñu ñëw di fa andi ay teraanga yooyu mën na bañ a jariñ dara ki nga xamante ne moom lañ koy andi.